Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
حقا عند الرحمن سجيد خلقا يوم جمتك يا سيدي يا سيدي من علم وعرفان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم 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 في نبينا مدده عرف لم يتبين عرف احمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يا تحمل خلقا لم يجر يتدس ثبتك لم اسكي يوم طوفان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا تحملك سجود الله يا خمل تريم كلي فيها دفر الشيطان يا تحملك سجود الله يا خمل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تريم كلي فيها دفر الشيطان سبيل جنب يا كفير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إنني يونس بير جنب يا كفير يا دم سبان فرا فوق خمنا لسبب جوغاي ak suñu teewaay ak guddi gi ñu bàyyi nalaw yi bàyyi lal yi ñenn ñi bàyyi connexion di ñëw toog fii lenn la mooy Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te moom rek nag moo ko jàpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk xéwal ci xeet bi buur yàlla moo bind jàngale ca suuratu tawba ne man buur yàlla maa ngi gin ci sama màggaay ak na ma toll ginnaaw ni jullit ñi jox naa leen xewal bu mat sëkk bañ ko laajee xewal gi lan la mu ne nekkul dara lu dul jëmmi sayyiduna Muhammad laqad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kana min qablu la fi dalalin mubin sadaqa Allahu al-azim buur ne ginnaaw ci sama màggaay ak na ma toll xéwale naa jullit ñi xéwal woo xam ne ñoom sax xamul na mu toll ñu laaj seen Xaaji Maalik xéwal gi lan la mu ne xéwal gi mooy njool Màkka ndax Alaaji Maalik nee na njool Màkka bisnatun la bisnatun aynul uyuun moom rasulillahi bis na la jëmmi xéwal boo bëggee xam lan mooy xéwal sax xel na dem ci njool Màkka Alaaji Maalik ne njool Màkka mooy jëmmi xéwal waaye sangu-sang yi rasulillahi guddi yi ñu ne nag moom moo ko moom di waykat bi waxoon ni mboolem teraanga yi ak xéwal yi yaa ko waral loolay dëgg guddi yi ñu ne rasulillahi moo ko moom fan yi moo ko moom weer yi moo ko moom at yi rasulillahi moo ko moom ndax suñ borom bu amalee lépp njool Màkka tax mu amal ko te ba mu ko bëggee amalee nag moom suñu borom dafa am fu mu jaaree leen liggéey bi fu leer foofu la ñuy jaar laaj Seex Xaaji Malik rasulillahi ba ko bu yàlla bëggee amal nan la def Alaaji Malik ne man maa leen koy wax ñu ko moo bindal mu ne wa abdu mutalibin min baadu marra ila fataati zuhrata zaati lmaddi wal karami
Malik ne wa abdu mutallibin min baadu marra ila fataati zuhrata zaati lmajdi wal karam naka jekk aduna lu baax jigéen moo ko baaxal Alaaji Malik ne histoire yi dafa gudd yaatu dañuy talxiis maanaam bi dugg ci yeneen bi Alaaji Malik ne Abdallah mi du rasulillahi dafa am événement bu xewoon ñu nar ko rendi kenn rendi wu ko ngir leeru rasulillahi ba loolu passé Alaaji Malik ne si la waajuram wu góor ne dama koy takkil soxna ànd ak Abdou Moutalib départ nañ Alaaji Malik ne ñu romb seen ndaw soo xam ne Fatima la tudd Fatima bintu Murra marra ala imra'atin tud'a bi Fatimatin tabghi al-mamana ilayha wa hiya lam turan Alaaji Malik ne ñu romb seen ndaw soo xam ne milliardaire la ndaw si ne Abdallah dama gis leer woo xam ne mi ngi wi fa tabarakallahu leer xat yi ci sa ndigg ma bëggoon maag yow ñu jàdduru ko rek bu ñu paree nga wax loo bëgg ci àdduna ma defal la ndax leeru rasulillahi la seen moom ndaw si ndax leer gi dafa màgg ba nga xam ne boo séenee Abdallah ndiggam da nga ciy gis leer gi ba loolu amee Abdallah tontu ndaw si ne ko amal mamaatu amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu laa xilla fa astabilahu fa kayfa yabghi bil amri alladi yabghinahu yaxmi lkarimu irdahu wa diinahu aw kama qaal Abdallah na ndaw si man yéemu naa ci nit koo xam ne day wéet ak jigéen soo xam ne lewu ko te xalaatu ci buur yàlla waxuma la dara sax mais xalaatul daram ëllëg ñu naan kii moo jur diw te judduwul ci yoon man du ma def loolu ba loolu amee ñu départ ñu dem gis ndaw soo xam ne mi ngi tudd Amina Seex Haaji Malik ne wa hiya hiina'izin a'la nisaa sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min juduudihim maanaam Seex Haaji Malik ne Amina jamono ji ñu koy may Abdallah moom Amina jamono jooju boo doon wóor xuru Màkka Amina moo ci gën a rafet mais yamu ci moo gën a bokk ci famille woo xam ne bu ñu naan famille bu bëri doole moom Amina ci famille bu bëri doole la bokk waaye yamu ci moom Amina jigéen gënu ko woon Daawda ni nga waxee jigéen gënu ko woon mi ngi noonu fa tabarakallahu ca jamono jooju waaw moom mën na ci yegg Seex Haaji Malik ne Amina lañ ko may bañ ko mayee Amina jamono yooyu Abdallah mi ngi am 18 ans wa xaaba izaka Abdullahi sayyiduna hadwan ila alxayri naafi dayri wan niqam Abdallah mi ngi am 18 ans ñu may ko Amina kon leer gi fasu na ci farata yàlla ak sunnas Muhammad loolu dafay yàgg de guddik altine jàpp dimanche rasulillahi wax ak way juróom wu jigéen communiqué ak moom ne ko yaay yëgal ni kat damay judd diggante fajar buy xaar ak suba si di jot si laay judd buy tiig bu may judd nag man bokkuma ak nit ñi damay jaar foo xam ne nit ñi bu ñuy judd fi ñuy jaar ak man fi may jaar bokkul Amina mel ni ku xaw a tiig waa Seex Haaji Malik ne ba mu demee ba mbiru matu na ko dikkal lamma ataaha allazi yaati nisaa ra'at janaaha xayrin nafa ma haara min jusum Alaaji Malik ne ba mu demee ba toll ci matu ci la gis njanaaw woo xam ne dafa taxaw ci kaw boppam moom Amina njanaaw yi naawal laafam ci côté ndeyjoor naawal laafam ci côté càmmoñ Amina yëgatul métti rasulillahi juddu Alaaji Malik ne rasulillahi ba mu juddoo li ci neex mooy moom dafa juddu rek wane ni doomu aadama dafa am lu ko tax a ñëw ci àdduna te nekkul dara lu dul jaamu buur yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni rasulillahi juddu jalaala yuni sababata miqdadan asaabi'ahu misla musabbih yarnu'u wa zahiban jalaala rabbin rafi'in qaala hiina ataa wa qiila sabbaha fi takbiri zil izam Alaaji Malik ne rasulillahi kala ba mu juddoo yuni sababata jazakallahu khayran yuni sababata Alaaji Malik ne rasulillahi
keroog ba mu juddoo baaraamu ŋaññukaay wi moom lay junj waaye li ci yéeme mooy jalaala rabbin rafiin mi ngi xool kaw asamaan di séntu kaw asamaan di wane ni kat ki ñu war a jaamu di ko màggal mooy buur bi nekk ci kaw asamaan nekk ci kaw suuf jazakallahu xayran rasulillahi juddu comme que nag moom rasulillahi amul temps ñoom ak amul temps de ndax li lay wan ne amul temps coow li muy bëri 63 ans la dund kon kooku amul temps fii da ngay gis paa bu dund 99 ans sëriñ bi mu génn àdduna kenn du ko waxtaan kay rasulillahi ba mu fiy ñëw àdduna dafa lëndëmoon kiris tooñe bëri ku ëpp sa morom doole da ngay tooñ mais man ñor Màkka mu juddu ba mu juddoo am 2 mois waa Màkka naan kii moom fa tabarakallahu kan moo ko war a nampal ak yi ni mel jazakallahu xayran ñu koy lijjanti rasulillahi commencé raam ba mu commencé raam waa Màkka ne kii mi ngi ñuy bëgg a jaaxal de rasulillahi am ñetti weer jub taxaw dégg ngeen ñaari weer alaaji Maalik ne xanaa bi shahrayni ñaari weer ci la waamee moom rasulillahi fil jiimi qiyaamu mu am ñetti weer jub taxaw wa fi daari gada mumsikal judra li zahimani rasulillahi am ñeenti weer di dox di jàppalu ci nii alaaji Maalik ne wa qudratul mashyu fiha in alaaji Maalik ne rasulillahi ba mu amee 5 ans boo ko woowee alaaji Baaba ne ko kaay ma yónni la bitig ba mu dem 5 mois wa qudratul mashyu fiha in 5 mois laa wax la am dox moom rasulillahi mais rasulillahi dafa nekk xale nekk ci kon bi am doole gën a yaru ñëpp alaaji Maalik ne lillahi daru ajibin shabba fi lutini yéemu naa mbaaxu sang wi nga xam ne yaru na te ku ko yar mooy bur yàlla ndax moom moo waxal boppam ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi moo wax ni bur yàllaa ma yaral boppam moo tax ma gën a yaru ñëpp alaaji Maalik ne rasulillahi juddu na mbir maa ngoor wax naa la xale bu am 2 mois raam 3 mois taxaw 4 mois dox 5 mois muy doxuk farata rasulillahi dem ba am 39 ans alaaji Baaba buntu boobu laa ko ñu firi ko mu am 39 ans 6 mois alaaji Maalik ne rasulillahi lu mu gént bu yeewoo teg ci bëtam min baati taayi wala min summa sittati ashhurin raa kam filaaqi subhi lam yahini moo nekk koo xam ne moom xiyaas lu ñuy gaa yi di wax te boo xoolee suñu tubaab mu ne ko ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wa duuna mustadiya fa man yu'azzim mawlida loolu fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada faxtariman wa azim loolu rek daa doy lépp kon li kulli min jumlati axyaari la wax axyaari martabatu lam tutakaay lakinnama ahmadal muxtaaru ziar Seydina Muhammad mi nga xamante ne moom moo waral jotaay bi di sunu lépp ñu fonk ko lool nag di ziar seen xaadim dañ koy ziar baax borom Rasul TV barkallah dañ koy nit ku baax la te ku dal la waaye Seydina Muhammad ñu ngi lay dogal ci bis bi yow boo ñu fi toog loolu ba suba di dañuy toog ba suba ndax fi ñu teg ak li ñuy defal ak li ñuy conseillé ak li ñuy wax ak a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinaa siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin bismillaahi rahmaani rahiim qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillaahi rahmaani rahiim qul a'uuzu birabbil falaq من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونعم على ما قال ربنا وأنا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم
وجعلنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما سردت فينا من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المصلات وكفر بالتلاوة عن السيئات لموجه الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو صيانة أو نقصان أو تكوين على خير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسر أو صغر اللسان أو وقوف بغير وقف أو يدفع بغير مدخل أو يسأل بخير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمعظم منك الحمد وسقنا فضل من خلقه مهديا حقه مع الأعداء والخلق واللسان وهب لنا بالخير وسعادة بثرف والأمان ولا تقتل لنا بالصبر والدلالة والطغيان ونبينا قبل المنايا منا من خفض والإدراك وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل الجيران وبين وجوهنا يا البعث وأعطي رغابنا من النيران ويمن كتابنا وإنشاء عذابنا وسقم ميزاننا بالأطناب وثبت قدامنا على صراط واسقنا في وسط الجنان وسقنا جار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا طيب. اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا وجلاء أوطاننا وذهاب همومنا وخوازنا وصعيدنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل عنيسنا في الوسط واصبحنا في الوحدة واصبحنا في الظلمة ودللنا في الحياة ومنقذنا في الفتنة وعصمنا من الشيخ والأهوال وكيد أعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بسيادة أعوالنا وقرم بعافية قلوبنا وآثارنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا وآلنا وابن شجاع عفوك على شنوبنا ومن علينا بست عذابنا. اللهم اجعل تقوى أصحابنا وسقر بلساننا واحتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بارك ما أخرنا ونور وأكرمنا وذل سيدنا. اللهم بارك ما أخرنا ونور وأكرمنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهات وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومصائفنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم نبينا وإمام المسلمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة والصلاة الفاتحة. leen bala di ñaan buur yàlla dana yàlla barkeel jotaay bi yal na yàlla nangul ñu ko yàlla nangul ñu jotaay bi tabarakallah daanaka lépp mat na sëkk dañuy sant rek Mouhamed Ndiaye mi ñu yàlla booleel tabarakallah muy nit ku baax bokk ci ñun tabarakallah ñaan rek lañ koy defal ndax liñ fi waroon a wax yëpp Mouhamed Mbodj wax na ko ba pare tabarakallah ak ñu ngi ziare sëriñ bu mag bi mu sant ko Bagé Souleymane Fall ak sëriñ Ñang mi ñu ngi leen di ziare bu baax ziare dëkkandoo yi di leen jéggalu ci liñ fi def lépp waaye nag lépp ngir yonent bi la ko defee daal sëriñ ñu ngi lay ñaanal yàlla lii daal yàlla na di am ay ati at te bu ñëw rek dàq bi weesu yëgal ne daal bég nañ waaw mbégte de moo tax xamuñu duñ war a wax sax waaye nag dañ lay ñaanal rek yàlla guddal sa fan may wér yëf yi nga nekk nii ñu ngi ñaan yàlla télé yu mag yi yàlla nañ la jël balaa demee ci jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam élément bu baax la te ku gisee ñu daw ñëw ñëpp ànd ak ñëpp ñëw dañoo xam ne ndaanaan nga lay ñaanal yàlla ñaan yàlla musal ci seytaane rek jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàgg mbokk yu tedd yi Haj Daawda Serigne Cheikh ak al Oustaz Serigne Moussa waa xaadim rasul waaw xadara bi waaw ahlul yéen moom tabarakallah almalikiya yéen moom jigéen ñi kenn amul seen fay ndax lii yar ak tey ak dal ak nangu gi nekk ci ñoom loolu moom man dama am kersa ci ñoom sëriñ daal mbégte daal la ñuy waxee bu ñu sañoon sax du jël kàddu ndax al ustaas li mu fi def rek doyoon na tabarakallah bàllim ñu àq
bu dee ñaan yi pare na ndax xam moom tëj na lépp kon tabarakallah ñu def noonu rek xanaa ñaan rek fekkee déwén incha allah dëkkandoo yi waaw alhamdulilah nee na jotaay biñ toog nii rek def nañ fi 25 000 salatul fatih loolu sant yàlla kon Ahmad sa jotaay tey bi rafet na yàlla nañ ko muurloo yal na ko yàlla sotti ci koñ bi yàlla barkeel koñ bi yàlla yëkkati buun yëkkati ko macha allah ak Kër Masar lépp yàlla def fi naataange tawfeex jaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam waa koy waaw ñu ngi koy ñaan ci mbaaxu yàlla waaw balaa déwén daal incha allah ñuy teewaat fii yàlla nga ànd ak soxna si mu lay gunge yàlla mën na ko yàlla def ko incha allah jaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam kontaan nañ kon baax na incha allah